coalition présidence 2024 Sonko 2024 ñoo ñëw pour def levée de fonds mu mel nag lii du guleet ñu koy def bi def naa mooy suñ 3 wala 4e fois bu ñuy def levée de fonds te waxtu bu jot bi ñu koy def Touba bu ñëwee Pastef wax organisation bu ñu waxee Pastef wax méthode bu ñu waxee Pastef aussi wax li ñuy wax pragmatique dañuy xool ni mu gën a jaadoo ñu defee ko ci biir loolu ci lañ formé benn chaque lu mel ni bu masee am dañuy def lu ñuy woowee commission ad hoc boo xam ne moom ñooy saytu lu mel tey nag ñoo ngi am fii ak sunu ki nga xam ne moo koy coordonné mën nañ ne mooy secrétaire général muy Monstran Fall ginnaaw bi ki nga xam ne mooy président bi mooy Cheikh Ibra Fall mi Cheikh Ibra Diouf mi muy Biram Diouf ñu gën ko xam ci Biram Diouf moom mooy le président Madiaw Faye coordonnateur JPS départemental aussi commune bu Touba moom mooy le trésorier adjoint mooy soxna Nabou Faye mi nga xam ne moom mooy trésorière bu JPS Touba moom mooy adjoint tam ci commission ad hoc bi nga xam ne moom lañ teg pour lever des fonds ci biir loolu man Mansour Faye chargé d'organisation Pastef Touba man maay commissaire au compte maa yor lii maay seet koppar yi maay seetu ñoom biram yi ci biir loolu nag am naa adjoint mooy le secrétaire général Talla Niang bu ko defee nag ñu am nag ñi nga xam ne ñoom ñooy collecteurs yi dañ leen di séddale ci ay xaaj ndax Touba dafa rëy te Touba du dëkk bu ndaw boo xam ne mën nañ koo collecté ci benn jour wala ñaari jour rawat na nag ni nga xam ne noonu la waa Touba ni ñu joxe bopp Pastef joxe ko bopp président Ousmane Sonko comme ni ñu Pastef woon ci yi passé yëpp rawat na li nga xam ne événement bi mujj am muy événement wu parrainage bi ni ci Pastef meloon nu ko raw lañ mel jamono jii ñu wax ak yéen fuñ toll